salaamaaleykum persoloxo naka mo maaleykum salaam waa kii du Laye Gainsman père nag bàyyil Gainsman bi ngay teg sama tur bi baal ma maa ngi jéggalu nee ma Laye tout court Laye tout court voilà Gainsman bi nga may wax neexuma rafetul moom Laye tout court waa tout court bi nag du yaa ma wax ma woowee la noonu tout court bi waxin la rek Gainsman bi nga may wax laa bëgg nga bàyyi ko moo tax ma ne la woowee ma Laye kese Laye dong Laye kese Laye dong chat waa baax na léegi woowee ma Laye Gainsman garaawul père woyu ma kii yàpp bu bees tàq la dama ko jënd ba pare ñu woo ma ne ma sama yaay dafa feebar dëkk ba laa jëm 4 kilos yàpp la boo ma joxee 10 000 francs yaa ko moom Laye Gainsman foo jëlee yàpp bi mbaa wóor na père kii maa ko jënd sama alal léegi dooruma ko de ah kon baax na mais aw ma 10 000 de junni laa yor waa baax na dàqal mu ñëw déedéet yoruma ko léegi de ngoon laa koy fay ngoon nga jaar fi jël si sa xaalis père dama war a dem dëkk ba waa garaawul boy xaaral ba ngoon nga dem waa baax na am ceeneel merci boy kii wóolu ma ko de sàcc rek lay def ak doxam lu tàllili Ndoumbe ma femme je t'ai amené de la viande fraîche lakk ko defal ma si un peu de sauce vivante waa nijaay foo jëlee yàpp seeraas laa jóge moo ngi nii yàpp bu bees tàq la waa ceebu jën bi ma dugg ba pare man nan laa koy def këpp ko kenn du gis yàpp di lekk jën asalaamaaleykum xiif naa trop waay ana añ bi maaleykum salaam Malick sa añ mi ngi ci waañ bi tey lakk yàpp lañ togg lakk yàpp foo leen jëlee yàpp sa papa moo demoon seeraas jëndi ko père mbaa bokkul ak yàpp bi Laye Gainsman doon jaay si koñ bi si suba rek Malick mon fils lu nekk si yàpp boobu mais père yàpp boobu yàpp kaña la hey cëppërki naa coo waa nijaay mbaa jàmm la Ndoumbe on a mangé de la viande de la kaña yàpp kaña lañu lekk ma ne la yow ay waay nijaay rey nga ñu di hey cëppërki naa coo waa père waa xaral ma dugg gaale bab si ñëwaat Malick mon fils tàggu nga ma téeméeri junni yoon demal sa yoon sooy dem mais père mënuma demee noonu si suba ba léegi lekkoo dara te nagoo wax ak kenn mais nu may lekkee Malick sama xel bi mooy tey c'est mon cerveau qui a rempli de tiflit lan mooy tey sa xel Malick danga fàtte yàpp kaña bi ma Laye Gainsman jaay démb ah dangay ree du man kese de sa ndey jële jur tamit lekk na si de reetaan ko waa père garaawul su ma jugee gaale bab si dinaa jaar si shop bi comme ça ma jëndaale le petit cola ok Malick maa ngi lay xaar gaawal ci petit cola bi waay balaa may wàccu Kang salaamaaleykum persu loxo nakamu yaa ngi caane waa kii du Laye Gainsman yow moom la de en chair et en os père keroog dal nga si de yàpp bu bari laa la jaay junni ah dama see dal waaw 4 kilo yàpp junni foo ko musa gis wax nga dëgg de boobu laa waroon xam ne li nga may jaay dara baaxu si bañ a baax loolu di yàpp bu bees tàq maa leen reyal sama bopp de fees leen ñëw jaay la ko yow keroog bi nga fiy ñëw waxoo woon seras nga jóge foofu nga jëndee yàpp bi man mais maa la wax loolu waaw ak sa boobu xuufu bi xaw ma wataan moo la xuuf xaw ma lan yàpp bi ma la jaay jógewul seeraas de xam naa dama mandi woon rek moo tax xaw ma lu ma lay wax yàpp bi yàpp kaña la de ii kaña waaw 5 kaña laa rey fees leen jël yàpp bi jaay la ko Laye Gainsman tey ngay xam ni woyu banday baayam jottali ma kuuru roof bi kóoru rof Laye Gainsman bul sonal sa bopp mënoo daw tuxkat nga say poumon baaxul
lay Gensman bul sonal sa bopp maa la ëpp condition sama première souffle sax génnagul boo duggoon ci poqotaanu gaynde sax naa la fa fekk yow. waxal li nga waxoon sànq yow nga ne suma doggoon si pokotaanu gaynde nga fekk ma fa. man waxuma loolu de kon déggoo ma bu baax. ah dégguma la yow lu tax nga may dàq ji sax laa bëgg a xam ba pare. lay Gensman kon da nga fogoon yow laa doon dàq ji man dàq jiwuma la woon de dama doon dem entraînement sport laa doon def. sport bu pare nga yor sa mbolde. mais lay Gensman dëkk bi moo wóoratul agresseurs yi dañuy roye de moo tax su may dem sport damay yóbbaale kuuru roof. paa bu ñeme yàlla nga yow may wax sànq nga naan ma wëyu banday baayam yow tey foo jaar ma defal la bagage yow. lay Gensman bul def loolu waay man kilifa laa nga futti ma nii si mbedd bi xam nga ni lii rafetul waa baal ma léegi baal ma. xam nga muy yërëm talu te noonu nga bëree wax su ma la bàyyee suba nga takkaat rajo yi mbel rek yow wax kan nga. barki sëñ nga ci faal soo ma baalee dootuma la wax dara. wër na. ak sama bakkanu doom de dootuma la wax dara. baax na seeyal balaa ma lay ngadd mbolde bi. woy sama ndey. waa nijaay yow foo jógee ak sa yaramu ne yow xanaa nekkul lay Gensman nga génnaloon kuuru roof léegi daa xaji ko. Dumbe ma femme ne t'inquiète pas lay Gensman côté ñaay laa ko jàppee dama ko dóor ay kuur ba mu naan papa suluxu baal ma. ah bon. mais bien sûr Dumbe yow tamit bul fàtte je suis un ancien combattant. waa kon léegi yow an sa yére yi nga soloon. sama yére wax nga dëgg de Dumbe damay dóor lay Gensman ay mbolde gars yi dañu ma doon jàpp quoi di ma téye may xataraayu xam naa loolu moo tax ma simeeku te yëguma ko. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.